salaam sama gars yi da leen jàmm seen YouTube mais kii di Bass nag moom jot nañu wax dëgg na mënoo taxaw ne da ngay jàppale nit ki à la fin nga bëgg yàq dundam carrément ndax Bass jamono ji li muy def nekkatul jàppale mais yàqal la ndax jamono ji dafa pare pour yàq dund ki nga xam ne si ne moo di Jama ndax gis nga Jama jamono ji li muy dund métti na trop ndax à la fin kenn xamatul lii lu muy nuróol ndax Bass mbëggeel gi muy forcé dafa ëpp jamono ji kenn wérantewul ne Jama dafa bëgg ki nga xam ne si moo di Bass mais à la fin am na foo xam ne mbir bu fa tollee da ngay bàyyi mu sedd nga xool beneen yoon woo mën a jaar pour jot ci li nga bëgg mais nag Bass harcèlement bi nga xam ne si mi ngi koy def Jama jamono ji dafa ëpp trop moo tax ki nga xam ne si moo di Jama taxaw reposté gis ngeen Jama tey facette bi mu wane musu ko wane taxaw carrément jàkkaarloo ak Bass wax li nekk ci boppam pour mu arrêté li nga xam ne si moom la nekk di def toujours ndax affaire dafa mujjee ëpp trop Jama def na erreur bu ngande boo xam ne si ne mënatu ko rectifier mais yow mi nga xam ne si ne góor nga nekk gentleman jigéen bu toppee sa ginnaaw di la neexal guddeeg bëccëg di la raay raayal pour nga baal ko erreur bi nga xam ne si def na ko nga lànk bëgg a dëgër bopp bu yàggee lenn moo fay des mooy fippu fu mu yam neex doog moo fay des ndax tey jii Bass bu taxawee dëgër bopp ci li mu nekk lànk ne du bàyyi ki nga xam ne moo di Jama fa ñu mujj mooy dem ci yoon kase dem ci yoon la ñu mujj te yoon moom ak lu mënti xew fa ñu mujj ñoom ñaar mooy tas sëy bi ndax yàgg-yàgg sëy moom bu kenn taxawee ne bëggul rek yoon mën naa teg ay daan kenn ku ne ci yéen ñaar mais fa ñu mujj mooy tas sëy bi ndax yoon du forcé kenn ci sëy bu bëggul te Jama ko ne xam ne ne carrément jamono ji mook Alaaji ñoo nekk bëggul suturaam xaaweeku moo tax muy saraxu Bass toujours Bass mook Jama am nañ fi ñu jaar mais lépp baara yógoo la woon Bass moo ko nangu woon de début à la fin moo nangu woon baara yógoo bi dem na ba ci biir mbëggeel dab ko ci mbëggeel gi la ci dab nag tax na ay problème am ci seen biir Jama xamul nuy def ay parents delluwaat na sëy ak ki nga xam ne moo di Alaaji yow gentleman nga li nga mën a def mu gën a rafet mooy nga bàyyi ko mu continuer xoollee bu ko lee enragé wul nag mu bàyyi ki nga xam ne si mooy Alaaji ñëw àndaat ak yow su boobaa da ngay am raison da ngay nekk góor goo xam ne da ngay am ay valeur ndax jigéen gi moo la bàyyi woon moo dellu si waat mais jigéen bàyyi la ne la tee laa mën a sëyal jamono ji bàyyoo ma sëy nga taxaw lànk ne du fi sëyee loolu nag wax dëgg day bëgg a metti day bëgg a ñaaw Bass nag vraiment jamono ji mi ngi veere carrément nit ki loo ko bëgg-bëgg tamit wóota tax nga ne la yàq àddinaam te Bass fi mu toll ni mbëggeel gi ñuy forcé da yàq ki nga xam ne si mooy di lay di Jama da yàq àddinaam carrément sama gars yi daal Bass jamono ji ñu wax ko dëgg jot na sëkk bëgg naa xam ne yéen ñëpp nag seen opinion ci affaire bi naka ngeen gisee Bass ni muy def ki nga xam ne si ne moo di lay di Jama ndax war naa continuer ak moom ni mu nekkee wa ilaa lay di Jama moo war a bàyyi Alaaji par force wala nu mu war a def jamono ji vraiment daal man jamono ji moom Bass li muy def d'accord mu ci ak moom li ma gisoon mooy mu bàyyi lay di Jama mu concentré wu ci digganteem ak Alaaji bu lay di Jama bëggee rikkali nag topp Bass mu rikkaleel boppam ñoo xam ne carrément lay di moo bëgg a bàyyi dem ci Bass mais jamono ji daal harcèlement bi métti na trop te man d'accord ma ci man mu mënu man d'accord mukk nit di harceler jigéen yéen harcèlement yu métti yi ngir lan tey nga nekk ak man par force nit ki bu pare pour nekk ak yow rek waroo pare pour nekk ak moom dëgg-dëgg pour man loolu mooy gentleman sama gars yi loolu laa gisoon ci affaire bi maa ngi xaar seen gis-gis nag ci commentaire ngeen wax ma carrément naka ngeen gisee diggante Bass ak Lady Jama affaire bi doy na waar jamono ji sama gars yi bu leen fàtte abonné ci chaîne bu dee ko bés nga te nga like vidéo bi bu baax a baax yéen ñi fi yàgg nag xëyri ci commentaire yi bu leen koy fàtte jaa ngeen jëf